ma jóg te xam le fi kii ndax réerekat waratul ndem bëgg nga xam ki fii diglul ma wax la ko tey say mbir bu dee daa taxaw ci fànn wum mën a doon diglul ma tegtal la kii say mbir dëkkoon du fi sooy turwaa di maam Cheikh tasantaan njaay boroom lanuwaar dëkkam ba lay bëgg a wax fam féete it du la njëw demal Dakar seeti kii festu fu war ca tëlib waali te bul réere mbir yoon waa ngi xam nga ko tey yaa xam lu lay man di dal luy metti ak lu mu doon moo xam di rab wala sax ay junne yut dina sooy diglul ma wax la muy seete nga xam ni boroom bi rekk mooy maye may nab jaam bu mel ni ki njaay day seet ci ndox ak kurus ak ram lu yeeg yu ni mel day ubbi nit jëmm ji bur yàlla mooy ki ko may kuy wuti ay bayra ci ndombaaki ceen yu ni mel ak jaaro mam Cheikh ngi yooyu yëpp moom na ko jaay fii nii da lay xalayam ndax lépp mën ma ko wax demal nga seeti ji maam Cheikh kon sa mbir dina jaay